kilifa gi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si. tur bi naka la. man maa ngi tudd Babacar Ndaw client yi gën ma xam ci Ndaw quoi waaye. Ndaw gannaaw ba ñu ñëwee file ci plage Malibu dégg information bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew ci ki nga xamante ni moom moo fi laboon ñu ne ma yaay kenn koo xamante ni jot nga fekkee bi mbir yi di am ndax mën nga ñu jox ay information rek ci li nga xamante ni moom moo xewoon file ci plage bi. waaw fii de moom wax dëgg yàlla dogal na yàgg nañ fi trop ñun ñoo fiy jaay jën en même temps yàlla dogal na mën nañ dox quoi parce que léeg-léeg dafa am cas yoo xamante ni ñun ñoo leen di génne soit que ñu génne leen fekk leen ñu nekk bonne santé soit ñu génne leen ñu dee quoi parce que daaw rek yaakaar naa génne nañ fi ay nit wax dëgg yàlla ñii dund ñii dee quoi bii daf ma fekk fii ñoom dañ fi ñoon sorti quoi pourtant yàlla xam ne sax même ki dee nii ki ma àndaloon maa ngi ko doon tooñ naan ko yow kaay faa ma xam ndax mag nga wala xale nga di ko tooñ mais xam nga li naan ko war a dee quoi aussi tamit bi muy dee wax dëgg yàlla bi ma fekk ma doon waas concentré woon ci client yi quoi fekk juróom sax waaskat yi ñoo ñëwloon ma ne xaaral ma jéngu waas bi quoi naka noonu laa dégg ay yuuxu ñu ne ma wax dëgg yàlla bon xale bi moo lab quoi léegi bi ma tourné xool fekk lu jiitu loolu dem na bu yàgg nag ma koy soog a yëg parce que lu tax mooy ay yuuxu laa dégg soog a xam ne xale bi raw na quoi mais wax dëgg yàlla bu ñu ko gisoon comme ni ñu daan gisee ñi doon lab ñu leen di génnee boobaa am nañ ci yaakaar ni mën nañ ko génnee te du am benn problème parce que wax dëgg yàlla yàgg nañ ci sauver nit quoi waaw. moom lan la jigéen la wala góor la wala. non moom jigéen la waaw jigéen la. après bi nga ko gisee boo xaymaa ay atam ci ñaata rek la war a toll. kooku daal si buñ xaymaa bu amee ay 15 ans si lay côté yooyu daal 15 ans 14 ans en tout cas xale la quoi waaw bëgguma wax daal lu dul noonu mais daal xale la parce que man gis naa ko ba koy tooñ waaw mi ngi tegoon benn col ànd ak beneen magam quoi ki mu àndaloon magam la quoi waaye. d'accord mbir yi à peu près yan heure rek la am. bon mi ngi am ay 18 heures waaw mi ngi am ay boor 18 heures quoi waaw boor 18 heures la 18 heures waaw. non ñoom dañ fi ñëwoon sorti parce que maa ngi tourné gis seen moto yi wax dëgg yàlla ñu nekk groupe quoi même bi ñuy ñëw yëpp maa ngi leen di gis waaye maa ngi leen di gis quoi waaye. ndax bi nga xamante ni mbir mi am na jot nañu woo sapeur wala nu mu demee. waaw sapeur ñëw na mais sapeur bi muy ñëw daa fekk mu guddi 3 personnes ñoo sóobu lépp maa ngi taxaw quoi bi ñu sooboo dem ni xool gisuñu ko juste muy lëndëm après ñu génn waaye loolu yëpp maa ngi taxaw quoi waaye. mbir mi moom 18 heures la am ñoom bi ñu leen woowee à peu près durée bi nga xamante ni egsi na ko ban durée. wax dëgg yàlla dañoo guddee nag parce que teel nañ leen woo te biñ leen wax dëgg yàlla tamit fekk na xale bi dee mooy li may chaque fois rek ñun moom yàlla dogal na ñun fi gis ñëpp dañ leen génnee waaw ñu fi gis ñëpp dañ leen génne ñun jaaykatu jën yi parce que fi yàlla dogal na Cambérène leen yaroo màggee fi xam nga suñu lépp Cambérène la comprendre nga ba tax na yàlla dogal na ndox moom alhamdulilah quoi waaw buñ ci mënul lu bari mën nañ ci tuuti waaw donc nag sauvé nañ fi ay nit ñu bari waaw mais teewul tamit xam nga lu war a am tamit kenn mënu ci dara beneen bi mooy di wax sapeur actuellement war na ñëw samp warul bàyyi ba dara xew muy soog a ñëw parce que géej gi dafa nekk géej gu danger waaw dafa nekk géej gu danger quoi géej gi tànk tawul taw yu diis tànk tawul taw yu bari bokk du dal quoi waaye nii nii mën na bàyyi mën na tàlli nga yaakaar géej gi bàyyi na fekk géej gi bàyyiwul teewul courant bi day am doole quoi mais bu tawee nag si lay tane quoi waaw bu tawee ndox mi dootul am doole waaw. waaye kon daal ci say kàddu mooy sapeur yi bu ñu teeloon ñëw xëy na mën nañu am ñu gis xale bu jigéen bi wala nu mu dem. waaw même man sax yàlla xam na ni bu ma parce que man toog naa lu yàgg yuux yi moo tax sax ma dégg ko bi ma tourné laa laaj xool ba xam naa ko gisam déet mais gisuma ko wax dëgg yàlla mais su ma wóoroon ni maa ngi koy gis moom yàlla xam na ni moom mën naa ko génnee parce que yàgg nañu ko defal ay nit quoi waaw yàgg nañu ko def ay nit waaw di ñaax daal gars yi ñu gën a góorgóorlu ci teewaay bi mooy sapeur parce que actuellement wax dëgg yàlla moom bu ñu sàgganee moom lii dee dina bëri trop ñu soog a comprendre waaw mais nii dañu war a teel a ñëw samp incha allah jublu ci liggéey bi quoi waaye. ndax wóor na la ndax jot nañu ci kooru xale bu jigéen boobu wala ba léegi kenn gisagu ko. non koor bi jotaguñ ci yàlla xam na ni sax man fan yii yëpp fajar laay ñëw wallaahi lazim su ma julee fajar su ma tëddaat damay taal sama moto ñëw fii pour seetle leen ko quoi wax dëgg yàlla donte nag xaw ma ko mais am na loo xam ne jaamu yàlla la quoi waaw parce que nit dafa fort quoi waaye fan yëpp maa ngi ñëw mais wax dëgg yàlla moom gisuma ko quoi waaw fan yëpp fajar fii la may fekk mais gisuma ko waaye. ndax moom ay mbokkam ñu ngi ñëw ci place bi ngir xool ci seen doom wala ba tey kenn ñëwagu fi. waaw à part démb daal moom gisatuma leen quoi vraiment mais depuis jour bi mu labee ci lendemain bi après lendemain bi jour yëpp ñu ngi ñëw wax dëgg yàlla waaw mais démb gisuma leen tey tamit gisuma leen vraiment waaw loolu la ko. ndax wóor na ko ba xam koor bi buy feeñ ci côté place bi lay feeñee wala moom dafay génnee ci yeneen i place autres yi. waaw en tout cas daan nañ seetlu ci géej gi ñuy wax Reng ak Kayef maanaam géej gi dañuy wax ni côté bi muy daw rek en général foofu la xale bi di feeñee
su fekkee kayef mooy géej guy daw ci penku bi su fekkee reng mooy géej guy daw ci saw bi quoi waaw bu dee ci saw bi lay daw nag saw bi lay feere bu dee lay feeñee bu dee ci penku bi la ñu am yaakaar waaw loolu la quoi c'est muy dépendre ci fi géej gi jëm quoi waaye. te jamono yi ñun. waaw bu dee tamit géej gi yëngatuwul mi ngi dal mën na génne tamit fi mu duggee woon quoi waaw yooyu yëpp mën na nekk waaw waaye. jamono yi ñu nekk ci période boo xamante ne nii gis nañu tàngaay bi moo ngi dugg si ak xale yi nga xamante ne jamono yi ñu ngi ñëw ci plage yi tey boo amoon message booy lancé ban message lay doon ak yan risque moo ëpp jamono ji si géej gi. waaw géej gi moom li mooy li ma wax cette fois rek maanaam fi mu nekk nii moom wax dëgg yàlla mi ngi ci danger bu garaaw quoi xëy na nag booy mën nañ ko bañ a xam parce que man mii rek temps maa ngi doon napp fële Malika doon wax booy nañ puus mais déggaluñ ma à la fin laa dégg ay yuuxu am benn booy bu doon la booy bi pël la mais maa ko génne jour la quoi waaw yàlla xam na ko jour la te maa ko génne wallahi azim maanaam booy wax duñ comprendre mais tant que dugg ñu après duñu xam li xew quoi waaye di wax tamit parents yi nañ téye seen doom yi parce que pour le moment moom géej moom day lekk moom bul sonn waaye day lekk bu baax sax waaw li ñuy dimbali daal mooy sapeur moo ñu mën a dimbali te wax dëgg yàlla maman yi moom war a mën a ñëw samp quoi waaw war a mën a ñëw gisoo daaw 14 morts moo am fii 14 morts 14 morts daaw waay ñoom ñuy soog a ñëw quoi waaw ñuy soog a ñëw waaw 14 morts yooyu ndax ñoom ñëpp génn nañ ci géej gi wala am na ñenn ñoo xamante ne ñu ngi fi des ba léegi. non ñooñu ñëpp génn nañ waaw ñoom ñëpp génn nañ 14 morts ñëpp génn nañ quoi waaw ñëpp génn nañ quoi waaw. kon jamono yi daal ñu teel a ñëw samp moo gën a wóor fi mu nekk nii ndax géej gi fu mu ne neexul jamono. non mais loolu rek lañ mën a def parce que buñ deful loolu tamit après dañuy xel di dégg ni boo yaa ngi dee si géej gi rek parce que géej gi mooy li ma chaque fois rek maanaam nekkagul di baax parce que géej gi fi mu nekk nii yàlla xam na ni courant bi dafa am doole démb rek bu ngeen ñëwoon di ngeen gis suñu gaal yi ñu ngi mbaal dañoo obligé maanaam yàgg lool ndax ndaw buñ nee ndaw mooy courant bi quoi c'est comme ay personnel ñooy xëcc mbaal mënul teer ma sama laak nit koo xamante ne dafa duggoon quoi kon donc li ñuy dimbale mooy gars yi ñëw samp buñ sampee sutur yàlla bëri na quoi amaana buñ gisee xale bu nar a dugg buñ ko teree mën na sauver wu quoi waaw loolu la quoi. kon daal suñu déggee ci ay kàddu mooy géej gi fu mu nekk nii ku fi sangu fu nekk ci ay risque ngay dox. non nii moom wax dëgg yàlla moom du ma digal kenn mu ci sangu quoi waaw ñun ñu mën fay ñii sax léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe ma sama laa koo xam ne tey mënul dara parce que ndeysaan xale bi rek moom ki mu àndaloon di sangu mi ma doon expliqué ne bëggoon na ko génne mais wax dëgg yàlla moom mënul ndox te xale bi daf ko xoj wax dëgg yàlla xotee yérem quoi après si mooy ki ma àndaloon di sangu moom dafa am ku ma àndaloon di sangu parce que boo xoolee vidéo yi ma yor booy yi ngi doon dóor waa ji naan ko yow yaa ko yóbbu mais ñoom ba tey ñoom ñoo ànd quoi waaw loolu la tamit quoi te gars yi tamit nañ sóoraale boo mënul sangu bul yóbbu nit ci biir. dafa am benn waay bu mu àndaloon ci biir maanaam comme ni gars yi di wax fekk kaay ma jàngal la ndox ak kaay ma ñoom ñoo ànd nag wax dëgg yàlla parce que man ci bu ma la nee vidéo yi di nga gis li ma lay wax quoi xale bu jigéen bi ma ko xale bi mi ngi koy dóor ak ñeneen naan ko yow yaa ko yóbbu quoi di ko expliquer affaire yi mais li gën a wóor daal mooy géej gi daal moytu ko daal mooy non fii dafa am foo xamante ni canal la tey boo ci duggee bu fekkee tour bi dafa dóor su arrêté da lay dugal ci biir quoi léegi boo mënul fee nag yow da ngay dee parce que lim lay xëcc noonu au moins dina bu dee ñun tey bu la xëccee dina la teg fi ñu naan paas mooy bu lum la xëcc dafa am fu mu lay teg mais loolu ku mën a fay moo koy xam te bu la tegee si paas da ngay dox génn même bu dee da la sànni ci kaw su fekkee da nga fay nii mu dëgg da ngay fayat jëm nii mu day bàyyi nga fay teeri mais loolu ku mën ndox moo koy mën a xam quoi mais ndeysaan ñoom bu leen xëccee rek dañuy profité fay après sonn bàyyee ko ngay obligé dee quoi waaw loolu la quoi waaye waaw mooy wax état bi mu gaaw jàpp ci rek parce que loolu rek moo ñu mën a dimbali quoi comme yàlla dogal na ñun wax dëgg yàlla tey bu doon suñu liggéey bi sax amaana mën nañ toog gérer mais dañu yor njaboot te daa am lu ñuy xaar ba tax na état bi tey moom comme yàlla dogal na lu bari moom la war nañ mën a ñëw jël ay sapeurs teg leen fi à partir de 8h ou 20h ñu dem seen yoon comme dab quoi su ko defee géej gi mën a am jàmm quoi vraiment. non bu li may wax ni moom 5 war na mat 5 mois waaw suma collègue ba la ñaambay wax dëgg yàlla moo fi génnee ñaari booy kenn ki daa dund kenn ki moom dafa nekkoon ci biir dafa dig tuuti rek booy bi soobu ñu gis ko muy ñuul comme ça ñu jàpp ko génnee ko quoi mais à part ça alhamdulilah quoi waaw nice. waaw merci yéen tamit kontaan yàlla jàppale leen vraiment mu dem ba nekk ay télé quoi kontaan ci yéen bu baax waaw jaa ngeen jëf.